Oustaz Maodo Faye dama lay laaj. xadis mooy lan mooy xadis. xadis mooy loo xam ne lii wax la joo xam ne ji nee ñu yonent bee ko wax. mooy yonent bee ko wax wala. maanaam askanal ko ne ko yaa ko wax. ndax te tam yoo xam ne wérul moo tax ma wax loolu. léegi nag wala boog sax. benn waaye niwul yonent bee ko wax sax. mais nee na diw nee na man yonent bi nee nañu. waaw dafa an nangam léeg nga dégg ñu ne nangam di dem. waaye léegi déggul ma jàngal la benn xadis nag boo xam ne moo nekk ci Saxiihul Buxaari. waaw. an Abdillah ibni Maslamata al-Qanabi. an Malik. an Abi Haazim. an Sahl ibni Saad. annahu qaala. kaana annaasu yu'maruuna an yadaa ar-rajulu al-yada al-yumna ala diraa'ihi al-yusra fi salaati. kaana naasu nga wax. mais est-ce que turu yonent bi am na ci. déedéet dégguma ci rasulullah. mais kon lu tax loolu ñii di ko jàppee xadis. parce que xadis mooy lu yonent bi wax wala lu ne moo ko wax moom. mais xool nag Buxaari benn xadis boobu képp la indi ci julli xabdu te léegi lu tax ñu koy tudde xadis. amul benn xadisu xabdu bu wér al ahadisu xabdu kulluha daifa. Saxiihul Buxaari tax ñu tuddee ko Saxiihul Buxaari parce que xadis ya ci nekk xadis yu wér la la muy bare xadis yu wér la waaye bii imaam Buxaari daf cee juum. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh ixduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xamante ni yàgg nañ di ko sàkku ci ñun pour ñu indi ci ay leeral mu tombeek benn wax boo xamante ni suñu magi daara moo ko wax di Cheikh Mouhamadul Amin Sall mu jëm ci masala qabdu ak sadl. qabdu mooy booy julli nga jël sa ndeyjoor teg ko ci sa kaw càmmoñ ci xaal bi nga taxawee. sadlu mooy nga wàcce ko ci suuf. xam naa dina am ñoo xam ne dañuy wax ne ay détail la waaye détail boo xamante ni dafa tegu ci jëfi yenent bi wala wax yenent bi bu ko tuddee détail itam dangaa ñàkk a xam diine rek. waxuma laa nag buñ demee ba egg ci ñii naan dafa dagan ak ñii naan daganut bu boobaa dafa làmb diine dafa làmb julli en manière générale ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu wax ci xadis ne sallu kama raaytumuni usalli na ngeen julli ni ngeen gisee may julli. ñu gis nag benn boroom xam-xam bu taxaw def ñaari mbir benn bi dafa tëkku waaye beneen bi tamit dafa am yoo xam ne daf kaa weddi carrément te muy yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ kaa saxal. awalan dafa wax ci mbir moo xamante ni boroom xam-xam yi yépp xadis lañ koy tuddee ndax xadis du wut rek luñ ne yenentu bi nee na wala yu mel noonu waaye xatta bu saxaabi yu ñëwee ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yafaalu kada wa kada bu boobaa tamit loolu day dugg ci xadis comme ni muy duggee ci xadis sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. sami'tuhu ak raaytuhu ak kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yépp bu fekkee ci saxaabi yi la rek xadis la. li des nag mooy ban xukm lay am. xadis bii nga xam ne moom lay tudd ci Buxaari moom xukmoom ci ulamaul xadis rafu lañ koy wax lii lañuy wax xadisul marfu. xadisul marfu dafa am ay pàcc yu bëri mën na ñëw ci loo xamante ni ma sakata anhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu xadis lañ koy tuddee. lu mel ni xadisu Jaabir ibn Abdullah moom dafa ne kunna naazilu fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wal quran yanzil mu ne daan nañ def i'zal mooy nga nekk ak sa soxna ba sa ndox nar a tuuru nga jug mu ne loolu daan nañ ko def ci jamono yenentu bi sallallahu alayhi wasallam alquran di wàcc te yenentu bi terewuñ ko. kon loolu liñ ciy déggee mooy que ne yenentu bi lépp loo xam ne da cee noppi rek li muy am xukm mooy iqraar. loolu tamit kenn du wax ne xadis bi yenentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waaye xadisul marfu loolu benn kanam la ci xadisul marfu. mu am beneen façon boo xamante ni mooy day wax ci digle wala tere ci siira boo xamante ne dafa ñëw ci fi'l mabniyun lil majhul comme xadis bi mu indi noonu ñu ko doon waxtaanee mooy kaana naasu yu'maruuna
nit ñi daan nañ leen digal kii wax saxaabi yi la bu waxee nit ñi foofu saxaaba yi la ci jublu al amiru huna la budda an yakuna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kiy digle fii dafa ne nit ñi daan nañ leen digal kiy digle fii nii ci jamonoy saxaaba yi moom yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam comme xadisu abdullah ibn abbas dafa ne umirna an nukallima annaasa ala qadri uqulihim digal nañ ñu pour ñu wax ak nit ñi dayoog seen xel digal nañ ñu la wax waxul na yenent bi digal nañu waaye yenent bi foofu moom mooy digal naka noonu tamit comme xadisu ummu atiya radiyallahu anha moom dafa ne nuhiina an ittibaai janaiz walam yuzam li dalik walam yuzam alayna afwan mu ne daan nañ ñu tere ñun jigéen ñi pour ñuy topp néew yi ñuy topp janaiz yi waaye nag doguwul ki ñu ko aaya doguwul ci loolu foofu kii aaya ba tey ci saxaaba yi yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax keneen ku dut yenent bi bu aaya itam saxaaba bi ñoom ñaar ñoo fa tolloo garaat lu dut ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw pour àtte leen ñoom ñaar loolu moom mooy xadisul marfu daal ci gàttal mooy xadis boo xamante ne dañ ko askanalee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk ki ko askanalee saxaabi yi la benn waaye tamit tuddut turu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi waaye ci biir am na qarina am na luy tegtale ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lay joxoñ fii dinañ wax lan moo tax ak lan mooy qarina bi nga xam ne yenent bi lay joxoñ donte ne am na luñ ci junj atteem nag mooy bu fekkee dafa ñëw ci ay sanad yu wér amul benn qat'u bu ci nekk amul taabii yu bu ci deñ amul saxaabi yu bu ci deñ bu fekkee xukm bi saxiix la rek dafa war ñu jëfee xadis boobu noonu ci mustalah ilmul xadis xadis bi muy wax nag mooy xadis abdullah ibnu maslama an malik an abi xaazim an sahl ibnu saad qaala kaana annaasu yu'maruuna an yadaa arrajulu alyada alyumna ala diraacihi alyusra fi lsalaati qaala abul xaazim laa aclamuhu illa yanmi dalika ila annabii sallallahu alayhi wa sallam xadis bi ni ko Buxaari indee ba tey dafa xaw a uteeg moom ni mu ko indee parce que daf cee wax ne Buxaari indi na waxam indi na ci waxam mooy partie bi muy waxee ni Malik moo ni qaala Abu Xaazim laa aclamuhu illa yanmi zalika Buxaari daal ci yokk ila nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye Buxaari indiwu ci waxam wax jooju muy wax du waxu Buxaari waaye waxu Abu Xaazim la xadis bi dafa ne nit ñi daan nañ leen digal ñuy jël seen loxo ndeyjoor di ko teg seen kaw loxo càmmoñ ci biir julli ba mu paree mu teg mu ne laa alamuhu illa yanmi dalik loolu arab bu koy wax li muy firi mooy loolu day jubluwu ci ku dut yenent bi sallallahu alayhi wa sallam baatu jubluwu si moom mooy yanmi dalik ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam léegi ixtilaaf fi mu am mooy ba ci waxu Ismaayil duggee Ismaayil dafa ne yunma zalika waaye du yanmi te yunma day ñëw ci siixatu majhul tamit waaye ba tey bu fekkee yunma lay ñëw foofu tamit day am ishkaal bu fa nekk li gën a fasaaxa ci wax ji te gën a yanu maana mooy illaa yanmi zalika mu nekk ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom moo doon digle moom moo koy tere dalilun qaati mooy dalil bu wér mooy xadisu abdullah ibnu mas'ud ra'aani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waadiyan yadiya al-yusra ala al-yadi al-yumna fa naza'aha wa wada'a al-yumna ala al-yusra rawahu ahmad bi raqm 12671 bi isnaadin hasan abdullah ibnu mas'ud dafa ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa gis may julli mu ne ba ma gisee may julli ma jël sama càmmoñ teg ko ci sama kaw ndeyjoor mu ne mu ñëw teggi càmmoñ bi teg ndeyjoor fii nii rek am na ñaari àtte mooy que ne kon kaana naasu yu'maruuna nit ñi daal leen digal ki doon digle mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit yenent bi saxal na qabdu ànd ak tamit saxal kayfiya bi mooy que ne ndeyjoor bi moo war a tegu ci kaw càmmoñ bi te lii xadis yu wér la yoo xamante ni ci sixaax yi la nekk wax na fa sànq benn wax bu ndaw mooy que ne Buxaari benn xadis kese la indi ci buntu boobu noonu loolu bëri na ci ay téere xadis loolu ci biir Buxaari ci boppam am na ci buntu yu bëri yoo xamante ne Buxaari benn xadis rek lay indi ci buntu bi bu fekkee xadis bi wér na buñ demee ci xadisu Waa'il dafa ne ra'a nabiya sallallahu alayhi wa sallam rafa'a yadayhi xiina daxala fi salaati kabbara wa saffa humaama xiyaala udnayhi thumma iltaxafa thawbahu thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra falamma araada an yarka'a axraja yadayhi min ath-thawbi thumma rafa'ahuma thumma kabbara
فركع فلما قال سمع الله لمن حمده رفع يديه فلما سجد بين كفيه رواه مسلم. muslim moo ko solo tax muslim moom mooy deuxième téere bi gën a wér ci téere xadiis yi maanaam téere bi gën a wér ginnaaw alquran ci ñun ahlu sunna wal jamaa mooy buxaari après muslim. am na nag ñuy tudd muwatta ci diggante buxaari ak muslim. Waa'il lu mu wax Waa'il dafa ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. ñu def benn entre parenthèse bu ndaw parce que moom dafa wax joo xamante ni yàgg na di ko wax mooy ku ma indil xadis buy wax ne Yonent bi nee na bu ngeen di jullee def leen nangam. pour man loolu laaj boobu noonu laaju ndax say rakki taalibe la rek waaye am na ay xadis yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy jëfe te gisuñ ci benn bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne def leen waaye dañuy wax ne Yonent bi daan na def wala gis na ñuy def mu noppi ci. Waa'il dafa ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ma gis ne saa yuy kàbbar day yëkkati loxoom ba mu tolloog ñaari noppam yi mu ne bu kàbbaree mu jël ndeyjooram teg ko ci kaw càmmoñam bu bëggee kàbbaraat mu génne ko ci biir yére yi kàbbaraat mu ne bu bëggee sujud tamit mu sujud diggante ñaari tënk yi. loolu xadis la boo xamante ne muslim moo ko solo Waa'il ibnu Hajar nga xam ne saxaabi yu la moo ko solo radiyallahu anhu. keneen ki di hibrul umma xadis yi dañuy indi quelque rek surtout yi nga xam ne ñoo gën a dëgër waaye xadis yi rot ci qabdu ak saddu ëpp na 25 te wax jaa ngi fi nit ñi di wax rek waaye ba tey gisaguñu xadis saddu. xadis qabdu bu fekkoon ne yépp daif la sax qabdu mooy li wér ndax ci mustalah ilmul xadis daif bu ñëwee ci ay wajhu yu bëri ci ay awjuh yu bëri en plus am yeneen yu koy dëgëral ci maana xadis bi day yéeg ci xasanun li gayrihi mooy xadis boo xamante ne wér nañu jëfandikoo ko à travers yeneen xadis yoo xam ne ñoom ñoo koy appuyer. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu dafa wax ne mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na bii Yonent bi moo wax lii du marfu li xadis an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna ma'shara al anbiya umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suxurina wa an nadaa aymanana ala shamailina fi salaati. ki ko solo mooy Ibnu Maaja Albani wax na ne xadis bu wér la. Abdullah ibn Abbas lu mu wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñun kuréelu yenent yi umir na ba tey ñu ñëwaat ci siira bi umir na mooy digal nañ ñu. kan moo ñu digal waxu ko waaye yenent kay yàlla moo koy digal saxaabi yu kay yenent moo koy digal kon mbir mi day dem di gën a leer rek bu fekkee nee na nit ñi daan nañ leen digal te ki wax loolu saxaabi yu la kon yenent bi moo leen digle. yenent bi bu nee ñun yenent yi daan nañ ñu digal te yenent bi di yenent kon yàlla moom mooy kiy digal wax pour man loolu c'est logique. moo tax mu ne daan nañ digal wala mu ne ñun mbooloo yenent yi dañ ñoo digal ñuy teel a dog di yéex a xëdd waaye di jël suñuy ndeyjoor di ko teg si suñuy kaw càmmoñ bu ñuy julli. yeneen sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na si ñaari xadis yoo xam ne xay dafa ne rek wad'ul yumna ala al yusra min an nubuwa mu ne dafa bokk ci melo yi yenent buy julli mu jël ndeyjooram teg ko ci kaw càmmoñam xuduan pour wàcce boppam. Ibnu Abdul Barr dafa wax ne lam yati an annabii sallallahu alayhi wa sallam fihi xilaafun wa huwa qawlu aljumhur min alsahabati wattabiina wa huwa alladi dakarahu malikun fi lmuwatta wa lam yaxki ibnu almundir wa gayruhu an malikin gayrahu. mu ne wérul saxul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan na def leneen lu dut qabdu ndax gisuñu beneen xadis buy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def leneen lu dut qabdu te moom moo ne nañ julli ni ñi gisee muy jullee ñi gis ni mu jullee di saxaaba yi ñoom ñëpp nettali nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon julli da doon qabdu. moo tax Ibnu Abdul Bar nga xam ne taalibe Malik la wax na mu ne saxul wérul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullee na beneen kayfiya bu dul qabdu ndax imam Malik rahimahullah moom dafa jëlee ci 900 sëriñ si jamonoom 900 sëriñ ci la jëlee ci ñoom xadis ñetti téeméer yi Madina lañ dëkk waaye 600 yi des yëpp dëkkuñu Madina xaariju Madina waaye ginnaaw loolu yëpp moom macha allah ñi nga xam ne tamit jëlee nañ ci moom toll nañ ci nombre 1300 personnes ñoo xamante ni jëlee nañ ci Malik 1300 personnes je précise bien amul kenn koo xamante ne moom moo riwaaya sadlu ci Malik lu dul Ibnul Qasim kese moom moo solo jëlee ci Malik sadlu waaye ku dul kooku yëpp ñi nga xamante ni moom mooy Ashhab
Ashhab Sahnun ibnu Nafa Mutarraf ibnu Wahb ibnu Abdul Hakim ibnu Habib ibnu Abdul Bar ak ñeneen ñoom ñëpp liñ jëlee ci Malik mooy qabdu. xataa Malik li ñëw ci madhabam pour won ne qabdu dañ kaa sib dafa ñëw ci wi Mudawwana ay laaj ñoo fa nekk yoo xam ne Ibnul Qasim moo ko doon laaj Malik du tontu. Ibnul Qasim dafa laaj Malik ci buntu boo xamante ni ñetti parti ñoo fa nekk mooy buntu teg sa loxo ndeyjoor ci sa kaw càmmoñ naka noonu buntu noppalu ak buntu wéeru. xadis bi ba ko laajee ba mu laajee Malik ci qabdu Malik dafa ne laa aalamu man xawma xadis boobu noonu. foofu li ñu fay déggee mooy xawma xadis buy tegtal nit pour mu qabdu juste pour mu wéeru ci waaye mënul wax ne laa aalamu te mu indi xadis bi ci biir Muwatta. kon baatu laa aalamu rek day wan ne Malik waxul ne xawma xadis buy wax ci qabdu déedéet ndax indi na ko moom ci téeréem waaye li mu bëgg a wax rek mooy xawma qabdu boo xamante ni dañ koy def isnaadan dañ koy def pour wéeru waaye li wér ci Malik wér ci Ali ibn Abi Talib wér ci Abu Hurayra wér ci saxaaba yi ak taabiin yi ñoom ñëpp li wér ci ñoom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli da doon jël ndey jooram teg ko ci kaw càmmoñam loolu moom mooy sunna. bu fekkee nit ki loolu doy na ko pour mu def ko fa xayrun wa illaa jarul polémique. ki nga xam ne moom la ñu waroon laaj lay mooy ki nga xam ne dafay sadlu ndax gisuñu xadis buy wane ci sadlu. beneen bi tamit mu ne Cheikh Ahmed Tidiane dafa choisir sadl que qabdu. looloo tax sëñ Touba topp ko ca Seydi Hadji Malick topp ko ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy topp ko ci leneen li ci des lépp nag topp nañ ci Buxaari. loolu tamit amul dalil amul kenn laa wax ku mun a taxaw ku indi xadis bu wér ku mun a indi wax ju wér kane Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu ba mu doon julli da doon sadlu ndax téere yi ñu bind te ñi ko bind dund ak moom xam nañ leen amul ci benn boo xam ne am na kayfiyatu salaati Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ba ñu wax ci ndax da doon qabdu wala wa doon sadlu kon ñi koy wax dañ leen di laaj fan ngeen ko jëlee. beneen bi mooy Seydi El Hadji Malick wax na moom lan moo tax qabdu wul waaye dëggal na ne qabdu moom mooy sunna. léegi nag keneen ki nga xamante ni def na leneen ak koo mënti doon bu ñu jël say jëf wala say wax di ko teg ci waxu saxaabi yi di ko teg ci waxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci yenent bi moom moo wax ne ñun kuréelu yenent yi dañoo digal bu ñuy julli ñu teg suñu ndeyjoor ci kaw suñu càmmoñ. bu dee ci saxaabi yi indi nañ ay xadis yu bëri yoo xamante ni wax nañ ne ñii ne gis nañ yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee nii ñii ne daan naa jullee nii ma def nii yenent bi changé ma def nii ñii wax ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf nangam dafa bokk ci ay sunna. kon ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ñoom ñoo nekk ci sunna. keneen kuy def leneen loolu yow la concerne boo ko amalee lay fa xayrun boo ko amalul lay yow ak yow la waaye bul nëxal xelu nit ñi que ne xadis bi nii la ñëwee wala nii la ñëwee. bu fekkee ñi nga xam ne jàng nañ mustalah ilmul xadis xam nañ lan mooy àttee xadis yi xam nañ lan mooy munqati xam nañ lan mooy mufassal xam nañ lan mooy mursal xam nañ lan mooy marfu xam nañ lan mooy muttasil yooyu yëpp xam nañ ko kon du foofu mooy problème bi waaye problème bi fi mu nekk mooy xadis yii nii li ci ñëw ëpp na 20 xadis yu rot. Abu Daawuda moom li mu soloo ci ay xadis yoo xam ne ci qabdu la kenn xam nu mu toll ak yeneen téere yoo xamante ni ay sixaax lañ foofu la ñuy dellu di jëli téere. beneen bi tamit mooy dégg naa benn boroom xam-xam bu benn wax bu am solo mu ne koo xamante ne yow amoo maqaamaay ne wér naak wérut lu dut da ngay dégg boroom xam-xam buy wax ne wér naak wérut kooku boo nangulee kii ne la wérut nangulal kële ne la wér na waaye xadis yii ma indi fii ni amu ci benn boo xamante ni dañ kaa jam ci ne wérut amu ci. li des nag mooy yeneen xadis daif yoo xamante ni am na bëri na lool waaye yii nii dañuy yëkkati yooyu noonu yóbbu leen ci ay xadis xasan li xayrihi yenn saa yi sax ñu yóbbu leen ba ci saxiixun li xayrihi kon dafa war ñu jëfee ko duwut pour diirante mbagg duwut pour dara waaye ku ci nekk rek na nga sonn ci xam sa sunna xam sunna yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam jëm kaa jëfe te nañu xam ne qabdu sunna la yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam sadlu amaluñ ko lay loolu kese moo waraloon vidéo bi du leneen in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh